أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci réew mi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw biñ santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indilaat beneen secret boo xam ne secret ubbiku la secret boo xam ne secret bu am solo la ci koo xam ne yaakaar muy tas daka yomb na fexe ba def lii insha allahu rabbi loola dina dañ ci na mu gën a gaawe xanaa bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy defati ab fàttali comme niñ koy defee ci suñu yeneen vidéo wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi insha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey waa secret bi da ngay bind fatiha kullu aaya say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois maanaam boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin nga bind say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois nga bind arrahman arrahim say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois maliki yawmiddin say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois ihdina siratal mustaqim say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois siratal lazina an'amta alayhim say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin nga bind say ja'alallahu ba'da usri yusran 7 fois mbokk lii boo ko bindee ba pare boo noppee nga wut maanaam ñetti parfum yoo xam ne bokkun parfum yi faral dem ci saafara yoo ci am rek baax na nga def ko saafara di ko sangoo bis boo xëyee boo sangoo sab ba pare insha allahu rabbi lii boo koy def bu fekkoon ne da ngaa nekk nit ku yaakaar muy tas day deñ mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbacke borom baax mi seen coono jeex na.